asalaamaaleykum mbokk yi teel a talaata ñaar fukki fan ak ñaar ci rabiu saani yi muy weeru rakki gàmm di ñeenteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppook juróom-ñaari fan ci weeru novembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett ñaar fukki fan ak ñaar bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la konte ci talaata ji rafet na li ñu ciy tere waccandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñëw. ñaanuk bis bi yow sama boroom yàlla na nga ma jéggal yàlla na nga ma yërëm yow yaay ngën ji aji yërëme rabbi xfir warham wa anta xayru rahimin rabbi xfir warham wa anta xayru rahimin xadisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ak mbaax mooy jikko ju rafet, bàkkaar mooy li lay lëjal ci sa biir xol te bëggoon nit ñi xam ko. xadis bi muslim nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam albirru xusnul xuluq wal ismu maa xaaka fi sadrika wa karihta an yabtalia alayhi nnaas rawaahu muslim. waxtu julli suba waxtam dana tàbbi 5h48 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett. tisbaar 13h17 benn waxtu wu tegal fukki simili ak juróom-ñaar. takkusaan 16h17 ñeenti waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñaar. timis 18h39 juróom benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent. gee 19h50 juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom fukki simili. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne yokkal benn simili. soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h03 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñetti simili. di so 18h35 juróom benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin.